أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di baal ñëpp àq di nuyu suñu kilifa diine yu baax a baax di leen ñaanal yàlla fan wu gudd wér gu yaram di nuyu tamit suñu kilifa aaday di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal yéen bu ñu yenu yàlla na woyof si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu directeur Oustaz Salif Dia di nuyu suñu technicien bi Moustapha Diallo ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu mbokk mi Oustaz Ibrahima borom Jamil TV incha allah ñu ngi lay nuyu di la ziar borom Atanwir nuyu nañ la ziar nañ la di la wax dalal ak jàmm si plateau bi incha allah ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy siifal incha allah rabbi ñu ñëwaat ci thème. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. al Oustaz Ababacar Sakho. ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak ziar bi. alhamdulilah waaye comme ni nga ko waxee rek. nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. surtout ni nga ko waxee suñu kilifa diine yi ñaanal leen yàlla. yal na yàlla taxaw leen te yal na yàlla gën leen a dëgëral te yàlla yokk seeni wér. ba mission bi nga xam ne moom la ñu nekk ñu man ko mottali ci jàmm. waaye lépp luñ ci def rek muy ànd ak ngërmande ak yàlla. ñu ñaanal tamit nuyu suñu kilifa aada yi ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi ñaanal leen yàlla. yal na yàlla dooleel leen te taxaw leen. amiin amiin yaa rabbi te yal na yàlla jiital ci seeni xol intérêt li nga xam ne mooy intérêt population bi. intérêt réew mi ak intérêt général bi nga xam ne moom la ñëpp soxla. te ñun ñëpp daal ñu ànd ci. yàlla defal ñu ci tawfiix. incha allah amiin yaa rabbi nuyu ñëpp nag ziyaar ñëpp. di wax ne ñëpp incha allahu rabbi. nañu. tappate waaye bés kër yi nga xam ne site bi dana gën a yéeg ñu abonné bu baax a baax vidéo yi dana gën a yaatu ngeen abonné bu baax a baax a baax incha allah ndaxte loolu mooy suñu doole te dooley jën ndox ala kulli xaalin incha allah waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Ibrahima sa dugg si bi am na solo trop tey moom nuru da nga nuru ne da nga nar daal nar nga def tey émission bu ala daw bi incha allah nuru nga ko daal. non tey dafa sedd. da nga sedd déedéet waay xanaa kon sa waa ji indilu la café tey. non tey café ga xam naa nee na sponsor yi ñoo daw. waaw sponsor yi daal xam naa ne. ñoo fayul daal moo tax. kon xam naa danañ ko wax danañ ko wax madame Dia. mu jéem a indi café incha allah madame Dia de moom ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw ñu ngi koy ziar wala ñaari madame Dia yi. ñaari madame Dia. ñu ngi leen di nuyu bu baax ziar leen ñaanal leen yàlla. yal na yàlla gën leen a defal tawfiq. incha allah rabbi amiin amiin nuyu kanaa bu ñu nuyee madame Dia nuyu Moussa Dia. waaw Moussa Dia waaw mooy yoon de. directeur. mooy yoon de. directeur ak ay directrices. waaw incha allah ñëpp ziar leen ñaanal yàlla incha allah. macha allah. Oustaz kon xam naa bala ñuy dugg si thème bi ñu bàyyi publicité bi daw tuuti incha allah rabbi après ñu ñëwaat si programme bi. incha allah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi waa daara almuntaha bina filha ñoo leen di yëgal seen gàmmu annuel bu ñuy amal chaque année ren ñu ngi ko jàpp le 24 janvier 2026 foofu ca kër Sutura Tukulóor ci ndigalu cheikh al imam Bachir Dia ànd ko ak chef de village alhaji Ahmadou Dieng ñu ci woo alhaji Mouhamadou Dieng di ci woo Alpha Oumar Dieng foofu ca Israël di ci woo imam Ahmed Tidiane Dia kër Sutura Tukulóor di ci woo oustaz Salif Dia. ñu ne conférence bi ku koy def al oustaz Ibrahima Dieng thème bi nag lan lañ fas yéene waxtaanee ñu ngi waxtaane li nga xamante ne muy bennoo nekk benn bés boobu nag kon bés bu am solo lay nekk waaw gàmmu bi nag ñu ne ku koy animé al oustaz Abdoulaye Sayiba nekk foofu ca Dakar moo nar a def gàmmu bu am solo yemuñ foofu de ñu ngi woo bépp dëkk bi nga xamante ne moo wóor foofu ca kër Sutura Tukulóor Caareel Poroxaan
Njaasaan Kër Maamu Bandoulu Tukulóor Pachi Kaolack mu nga woote ci numéro téléphone bi 78 342 96 23 wala ci 77 863 21 50 mbokk yi gàmmu baa ngi noonu ñu ngi woo ñëpp. aywa alhamdulilah rabbil alamin lii moo nekkoon publicité bu nga xam ne ñu ngi ko doon jàllale mooy programme bu war a am fële si kër Sutura Mbaleen ziar bi gàmm bu am solo bu foor a am suñu mbokk mi oustaz Ibrahima war ko waxtaanee incha allah rabbi ca kër Sutura ñu ci invité ñëpp incha allah rabbi di si invité mbokk Saalum yëpp. xam naa ku fa ñëw moom di nga fa gis lu rëy parce que oustaz moo ko war a taj. xam naa ne moom képp ku ko wutee moom. yaakaar naa ne ña fa ñëwoon mënuñ laa nettali comme lañ fa jëlee. duñ ko mën a nettali. danañ am luñ la mën a nettali tuuti. waaye duñ mën a jël lépp. ñëwal sa bopp daal surtout point bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. muy point bu am solo. thème bu am solo. thème boo xamante ni fépp fu mu rax. fépp fu mu dugg. kër ga ëtt gaag dëkk gaag ñoom ñëpp yàlla da leen di defal tawféex. yow daa kon bàyyiwul fen lépp. thème bi daal bàyyiwul fen thème bi daal. ala kulli xaalin. saa su commencé gàmmu gi depuis léegi ñamal ñu si tuuti. non si ñamal mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan. en tout cas daal. mboolem koo xamante ni bëgg nañu bañ la caa nettalil dara. ñu ngi lay woo fële sa kër Sutura Mbaleen. nga xamante ni ci côté Ndofane boo ñëwee rek. ci numéro yooyu di daw ci suuf. foo ci woowee rek incha allah rabbi danañ la orienté danañ la tajtal ba nga yegg si ci dëkk ba. incha allah mu nekk la 24. fële ca kër Sutura Mbaleen incha allah rabbi. baax na macha allah yàlla na yàlla may fekki ak tal. incha allah oustaz ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm ngeen dem si jàmm ñëpp si jàmm. incha allah rabbi kon xam naa oustaz bala ñuy avancer si thème bi bu baax a baax. ñu waxtaanee lu nga xam ne nekk na si jamono di daw si réew mi démb ak tey. ñu olof yi di ko wax xew-xewu jamono. lu nga xam ne xew na si jamono bi diggante démb ak tey. rumeur bu ngay dégg coow lu oustaz ana lan nga ci ban jàngat nga ci dem. waa al oustaz rumeur bi nga xam ne ñu ngi koy déggandoo ñun ñëpp. damay faral di wax na di toog. naqaru xol di ko gën a sentir ci suñu biir xol. ndaxte damay faral di wax al oustaz. góor dafay góore. naka góor. waaye jigéen dafay. jigéene. daan naa ko wax naan góor dafay saf góor. góor dafay saf góor xam nga mooy lan. mooy lan. mooy góor boo xamante ni yëfu góor lañ ko xamee. ci colka ba. ci comportement ba. ci doxin ba. ci waxin ci lépp. ci waxin ba ak ci lépp maanaam waxinu manière. du jëfu góor jëfu jigéen la. mais oustaz lu am na ñoo xam ne feebar laay doon si ñoom. waaw xam nga exception moom mën na am ci lépp. waaye loolu bu amee bu feebar amee. loolu boobaa danañ xam ne loolu mbindu yàlla la. waaye nag. ci waxin yoo xam ne dafay jigéene. wala ay geste. yoo xam ne da nga koy def mu jigéene. wala sax colin. ngay sol loo xamante ni daanaka. wala nga def sa bopp bi noo xamante ni dafay xaw a nuru jigéen. yooyu yëpp mooy ñàkk a saf góor. ñàkk a saf góor. góor dafay saf góor. mooy boo ko gis. buy dox sax da ngay xam ne góor mooy dox. xam ne góor a ngi dox. xam nga góor buy ñëw da ngay yëg ne góor mooy ñëw. waaye góor buy ñëw nga jaawale ko jigéen. bu su la wanee ginnaaw doo xam ne góor a taxaw wala jigéen a taxaw. ndax am na góor yoo xam ne buñ la wanee gannaaw. manoo xam ñii góor lañ wala jigéen lañ. loolu yaakaar naa kay dox. surtout fii ci Ndakaaru. kuy dox da nga gis li ni mel. da ngay gis góor ñoo xam ne lenn rek nga mën a wax ne. ñii duñ ay jigéen. ay góor lañ. mooy nga bañ a gis ñu bënn seen nopp. te léegi sax góor ñi dañuy bënn nopp góor ñi sax am nañu bënn nopp léegi. te góor ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom ay jullit lañ. ñoo koy def. ñoo xamante ne dañoo wax ne ñoom. ay bu leen seen soxna waxee benn muusa ñu ne. man maay kilifa gi maay góor gi. te pourtant góor dañ koo jàppee ne mooy kay nekk ca kër ga. di jur ay njaboot déedéet. du loolu kese. déedéet góor responsable la. góor responsable bi yàlla def ci yow. moom ngay wane ci lépp. moom ngay wane ci côté yëpp. ci lépp ci fànn yëpp. ci fànn yëpp. kon. góor dafay saf góor. jigéen tamit dafay saf jigéen. al oustaz naka ngay doxee ci mbedd mi yow léegi. boo gisee jigéen mu solu. wala muy dox. wallaay mënoo ko séparer ak góor. ak góor wallaay wax nga dëgg. ndax yaa ngi xool internet bi. donte ku nekk sa soxla nga fay xool. dëgg la yaa ngi xool yenn sites yi. yaa ngi xool yenn milieu yi. yi nga xam ne yaa ngi ko fay gis. ala kulli xaalin al oustaz ñooñu safuñ jigéen. wax dëgg yàlla. jigéen bu doxee. buy wax dañuy xam ne kii jigéen la.
waaye jigéen joo xam ne buy wax dañ koy sentir dañ koy jàppee góor. jàppee góor. oustaz loolu baaxul ci pénc bi xam nga loolu lu ñuy yóbbee. léegi oustaz loolu. sàggante waajur yi la wala nu mu demee. waaw loolu. càgganteeg waajur yi 100%. moo ci ne. moo ci ne. sàgganteeg waajur yi yaakaar naa bu ñu duggee ci sujet bi. da nga xam lu tax ma ne la sàgganteeg waajur yi moo ci nekk. ndax dañuy bàyyi nit ñi léegi fu leen neex ñu dem sa doom génn dem. doo lijjanti ci lu mu nekk. donte mu ngi lay indil tiraanga mu ngi lay indil ngay lekk mu ngi lay wéef li nga soxla. waaye doo lijjante sama doom lii mu may indil te liggéeyul. xamewuma ko benn liggéey fan la ko jëlee. amul benn contrat. amul benn contrat. te xamaluma ko benn liggéey fan la ko jëlee. yor ay fournisseur. léegi loolu nga continuer di ko lekk. di koy lekk di koy lekk yow ak say njaboot. am na ku lay jox. kooku bis bu yàlla dogalee ñu xam la muy dundee. wallaahi yéen ñëpp da ngeen xam ne seen yaram bi lenn moo ci gënoon a yell daanaka mooy safara. allahu akbar mais ku oustaz léegi ñoom dégg naa ñoom dañ leen fekk ci benn appartement ñi def naka su du noonu ñu def ay vidéo yoo xam ne maar day taal. xam nga al oustaz. damay faral di wax ne. xam nga wax ji maa ngi koy wax fii miraaran wa takraaran. ne aay bi yàlla wax alam ya'lam bi anna allaha yara. nga nekk ci néeg. nga nekk ci salle de bain. nga nekk ci kër. bu ñu tëj fay làmp yàlla ne alam ya'lam bi anna allaha yara. ñu ne ko yàlla fa nga ko teg. kanaa yow nit ñi rek ngay xool mu ne wa maa tasqutu min waraqatin laa ya'lamuhaa wala habbatin fi zulumaatil ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubiin. yàlla ne lu gën a tuuti caa ci li muy gis. garab bu nekk ci mbedd mi xob ya muy waddal ya ca tooy ak ya ca wow ya dugg ca ñax ma. ak ya dal foo xamante ni ñax nekkul fa yàlla ne xam naa ñaata xob la. lépp mu ngi koy gis te lépp bind naa ko. allahu akbar léegi yow nga tëju sa appartement nga ne bët bu rëy bi gisul la. nga ne bët bu rëy bi gisul la. ngay def lu la neex sañ a def te xoolal yemoo xam nga mbon oustaz mbon moo jéggi dayoo. xoolal nit yow naka ngay jëlee say vidéo nga dugal ko ci internet. nga xamante ni mën na fa nekk 1000 ans. junney at mën na nekk ci internet wala ñaari junney at ba millions yi at mën na nekk ci internet say doom say sët kenn dootul mën a nekk imam kenn dootul mën a nekk sëriñ daal. déet ñoom lu seen yoon ñoom. déet xam nga lu tax. fu ñu jiitee. am ku leen xëcc ci gannaaw ne leen hee lii ngay wax ne yonent bi moo ko wax de waaye yow sa yaay nii la woon. sa baay lii la woon. wala yasubillah allahu akbar. kooku da ngay mujj gàddaay. da ngay gàddaay moom génn dëkk ba dem si beneen dëkk. dootoo mun a taxaw ci kanamu nit ñi naan da ngay wax yàlla nee na yonent bi nee na. ndax gàcce. donte terewul la nekk imam de. waaye gàcce gi ci boppam moom nga mën a supporter. ci yàlla. moo tax. sa réew mi doy na waar de. moo tax nañu fànqal suñuy njaboot. nañu fànqal suñuy njaboot. ndax yàlla dafa waxoon ci alquran yéen waajur yi. yéen ñu gëm yàlla. qu anfusakum wa ahlikum naaran. yàlla ne fegal leen seeni njaboot. fegal leen seeni bopp fegal leen seeni njaboot safara. nuñ leen di fegalee nag. yaakaar naa mooy sujet bi. allahu akbar kon oustaz xam naa ni oustaz man da nga tiital sax ak waa parce que oustaz réew mi doy na waar léegi de. dafa doy waar ku yeboo ci ay xale yu ndaw ba déggee ñu naan ñëpp ay moins de 30 ans. wallaahi ku yeboo tiit. ay xale yu ndaw mun a dem luy appartement moom la di def naka su dul noonu di filmer seen i bopp. wallaahi lu doy waar ba réew mi ñëpp jot si tey ñëpp loolu la ñuy waxtaane. ñëpp moom la ñuy waxtaanee. kon loolu nekk càggante waajur yi. gàcce ak waajur càggante ak waajur. allahu akbar xam nga gàcce ak waajur dajaa bokk yow ñu bett la yow waajur ngay def naka sudul nangam. wala ñu bett sa jaboot muy def naka sudul nangam. xam nga Serigne Cheikh yàlla yokk leeram da doon faral di wax naan nañ sangat réew mi. nañ sangat réew mi. waaye yu mel nii la. yu mel nii kese la. wallaahi des yii mooy tax bekkoor. yii mooy indi ndox mu manqué. yii mooy indi ndox mu neexut. yii mooy indi dee yii mooy indi nangam lépp. moo tax gis nga yàlla. chaque jour bu xëyee. mu ngi bëgg a tukkal àdduna. chaque jour laa wax. chaque jour bu xëyee mu ngi bëgg a tukkal àdduna. mu famaat ana li waral mi fam. yàlla wax ci alquran. ne inna allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula. wala in zalata in amsakahuma min ahadin. yàlla ne chaque jour asamaan ak suuf ñu ngi gis loo xamante ne mu ngi jéggi dayoo. lenn rek la ñuy xalaat. mooy dajaloo ñoom ñaar ñëpp ñu nekkoon ci biir suuf. ñëpp la joxe. waaye nag yàlla dafa am ñu ciy xool. mooy mag bi nga xam ne dafa bejjaaw ci diine. ndeysaan. ak xale bi nga xam ne mu ngi nàmp. ndeysaan amagul bàkkaar. wala xale bi nga xam ne mu ngi ca daara ji amagul bàkkaar di jàng alquran. wala bàyyi may. ñii la ci yàlla xool.
ñii la ci yàlla xool. kon daal moom borom bi daal borom ñi nga xam ne amuñu guñ bàkkaar ñooñu lay sóoraale si lépp. ñooñu lay suuraale ak mag bi nga xam ne ba mu ganee àdduna ba léegi. mu ngi jaamu yàlla. mu ngi jaamu yàlla. ba ba jaaw ci diine. mag boobu tamit yàlla da koy suuraale ci lu bëri. moo tax jot na ñun ñoom ñu bàyyi ko xel. chance. jot na ñu bàyyi ko xel kon waajur yi nañ gën a taxawaat ci njaboot ji bu baax a baax gën a yaraat njaboot ji incha allah rabbi kon oustaz xam naa damay jaar ak yow foofu rek dugg ak yow si thème bi parce que yow li nga wax fii rek nekkoon na thème. mënoon nañ ko def tey thème bi waxtaanee ko. waaye dafa nekk loo xam ne xew-xewu jamono la mënuñ ci woon ñàkk a laal as tuut. oustaz tey ñu ngi bëgg a waxtaanee ak doom. ci ay waajuram. comme que waxtaanee ñu fi woon ak soxna. si borom këram. borom këram. ñu waxtaanee fi encore ak jëkkër si ay soxnaam. ku dañ ne benn soxna parce que bu ñu waxee benn. zaaru Ablaye Dieng dañuy yaakaar ñoom la ñu waxal. waaw foog nga am ñaar ba ñett ba ñeent. boo ko ñemee kañ xam naa yow. dafa mel ni waxtaan nañ àq suuf. ak àq garab. àq meññeent lañ. meññeent bi voilà léegi àq meññeent bi lañ bëgg a waxtaanee. alhamdulilah mooy yi nga xam ne. àq doom la ci ay waajuram. waaw alhamdulilah al oustaz. xam nga gis nga lii nii. yii nga cité nii. ne àq doom la ñuy waxtaanee ci wayjur. ci waajuram. bu ko wayjur yi assumé. lépp jag. lépp jag. wala bu ko doom ji assumé. bu ko wayjur yi assumé. lépp jag. xam nga wayjur yi. dafa am lu yàlla teg seeni kaw. mu nekk loo xam ne ñoom ñoo ko gàddu ñoo koy sàmm. mooy li ma la waxoon émission yi passé ne la. wayjur yi yàlla da leen naa jox ay gàtt. sàmm loo leen. ne leen gàtt yi nañu jof heure sàngam. nañu génn heure dugg heure nañu géer heure sàngam. bu ñu dugg toolu jàmbur. bu ñu lekk jàmbur. dëgg la. yàllaa ko wax wayjur yi. dëgg la. moo tax mu ne wayjur yi. xam nga xadis bu ñuy dégg ñun ñëpp di koy wax kullukum. wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. nee na képp koo gis càmm la. wayjur càmm la ci njabootam. waaye borom kër. càmm la ci njabootam. waaye kañu jox ay xale. càmm la ci xale yi. waaye kañu jox ay gàtt. càmm la ci gàtt yi. mooy kullukum ra'in. te yàlla nee na wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. ku nekk danaa la laaj. ñama la joxoon nga sàmm leen. fan nga leen jaarale. kon président sàmm la si ñun. ñoom ñëpp président de la république. assemblée. ministère yeeg DG yeeg maire yeeg ñëpp. ay càmm lañ. ndax am na lu leen yàlla dénk. léegi nag àq yi nga xam ne. moo war wayjur bi ci boppam. mu jox ko doom ji. wala doom ji àq doom ci ay waajuram. waaw àq doom ci wayjuram. bi ci jiitu. bi ci jiitu laa wax. te ñun léegi boobu moom. fullaaluñ ko. mooy ban. mooy tànnal doom ji yaay ju baax. xam nga doom dañ koy yar balaa muy judd. dañ koy yar balaa muy judd. doom boo bàyyee ba mu judd. nga ne da nga koy yar. da ngay sonal ka koy yar rek. oustaz yow ñu lay seetaan loolu dina lënt seen xel de. doom dañ koy yar bala muy judd kon nu mu nekkee doom bañ koy yar te bala muy judd. doom. al oustaz. doom dañ koy yar. bala muy judd. balaa muy judd. ci naka. dañ koy yar. balaa ñaari waajuram di xamante. kon ana doom ji. doom ji. doom ja mu ngi ci fa ko yàlla denc. mu ngi ci ndiggal góor ak biiru jigéen. doom jaa ngi foofu de. saa yi ngay wax nag sa philosophie yaa ngi bëgg a xóot de. non non philosophie yi xuutul. xam nga lu tax xam nga lu tax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne. kuy tànn jabar. kuy tànn soxna. na nga tànn borom ak diine. ku am diine. ku am diine. waxul ku rafet. waxul ku rafet. waxul ku taaru yooyu noonu daal. waxul ku taaru. doonte taaru. xorom la ci. xorom la ci waaye diine bee njëkk. diine gaay njëkk. ndaxte diine gi maanaam bu yëpp naree ñàkk. benn bi am moo gën. bu amee diine. waaye bu yëpp mënee am benn bi ñàkk. musiba la. maanaam diine bu ci ñàkkee. na taaru. na am alal. na am xaalis. na am baay ju am nangam ak nangam. yii du tax mu sottal dara. moom daal na am diine. na am diine. bu amee diine. ci diine jooju mu am. lépp lu mu am. diine jaa koy giide. maanaam naree def nag su dul noonu sax diine ji rek. diine ji moo koy orienté. xam nga bu dee taar la. bu taaru jiitoo ci moom. lépp lu muy def. taar bi moo koy jiital. moo koy nax. moo tax muy gis ku mu gis. yaakaar ne. yaa nangam ak nangam. ku mu gis. ba taar day jeex moom ku mu romb mën na la dévier. ndax jàpp na ne taaram bi ngay xool. taaram baa ko jiital. bu fa daraja ji nekkee. ku mu dajeeg. jàpp na ne
fu ñu dajee moom moo war a wax moom la ñu war a yëkkati moom la ñu war a nangam macha allah muy ñaar bu fa alal ja dajee moom alal ji moom jàpp na ne lépp lu mu soxla mën na koo am ngir alal ji da koy jural rëy alal ji lépp lu mu bëgg moom jàpp na ne mën na ko am moom am na nu koy alal ji jiitali sax day jàpp ne moom mën na jënd yàlla ndax alalam ndax alal ji amul ne moo tax yonent bi ne nañu jiital diine muy imaam ni imaam macha allah xam nga imaam bi buñ demee ba jiital ko ci jàkka ja lu tax ñu jiital ko alal la déedéet daraja la déedéet juddu la déedéet lu tax ñu jiital ko diine ji xam gi mu xam diine ji moo tax ñu ne ko jiitul te mu tenne ñu ñun ñëpp ñu ne ko jiitul ci diine ji nga jiital ñu ci diine ji macha allah kon yaay ci boppam yow borom kër sa doom dañ koy yar première yar bi nga koy njëkk a yar mooy nga wutal ko waajur bu am diine ndax doom mënul tànnal boppam waajur ku léegi oustaz kon léegi loolu boo tànnalee doom ji juddoogul waajur ji am diine léegi kon doom ji su demee bu judd moom yan àq yu muy am ci ay waajuram léegi nag boo ko tànnalee yaay ju am diine xam nga dafay diine ji moo koy jiital kon lépp lu muy def lu yàlla gërëm lay doon kon dina judd ci diine xale bi dem ba yàlla dogal xale bi ganee àdduna xale bi bu ganee àdduna comme que yaay ji nitu diine la diine moo ko jiital ci lépp yaay ji mooy njëkk a jël xale bi noddu ci nopp ndeyjoor ba li xam ci nopp càmmoñ ba gis nga xale ba bu juddoo balaa muy mat benn 5 minutes wala benn 10 minutes war nga fexee njëkkalanteeg seytaane ci moom moo tax gis nga lii ñuy def tudd nii di nodd nii noono boobu deuxième la bu njëkk bi daal mooy depuis hôpital ba moo tax yaay ji bu ko manee mu accouché ba noppi. loolu day fekk yaay ji talu ko oustaz. non am na ñoo xam ne mën nañoo accouché ba noppi. ñu ne leen ñu wol leen seen doom indi leen seen doom ñu xool ko. day fekk yaay ji coono boobu bu mu. waaw coono gi mën na métti. xanaa kay sage-femme bu ko doon dimbale jëm ko def. waaw xam nga sage-femme bu ko xamul. xam nga fekkee yaay ji boromu diine la bu ko mënul sax. mën na wax sage-femme bi mu defal ko ko. waaye bu nekkee yaay joo xam nekkul boromu diine est-ce que dana ko jéem a wax sage-femme bi. du ko xam kon loolu ci jiitu. bu gënee àdduna nag. nga def ci loolu ba pare. yonent bi nee na nga wutal ko tur bu rafet. tur bu baax. buñ ko tuddee yenn tur yi. fu bu romb ñu naan ko. nangam ak nangam tur boo xamante ni. yaa bañ. wala tur boo xamante ni. yaay nangu. wala ku ñëpp bañ. tur xam nga tur dafay jeexital ci nit. xam nga boo déggee ñu naan ñu toog rek ñu ne Seydi Aboubacar. waaw neex na de. xelum nit ñëpp ci lu muy xelaat. mooy Seydina Aboubacar. Aboubacar Siddiq. ci moom la ñuy dellu. léegi nag tur. dafay jeexital ba nit. boo demee ba nam ma def dara. xalaat tur wa. waaye xalaat boromu tur wa fu mu jaar. kon loolu da ca bokk. nga wutal ko tur bu rafet. kon nga bañ ko tuddee kaña. wala nga bañ ko tuddee siñeel. wala nga bañ ko tuddee ma ñuqu wala nga bañ ko tuddee nangam ak nangam. wutal ko tur boo xamante ni daal tur bu rafet la. macha allah kon ndaxte yonent bi moo waxoon ci benn xadis ne yàlla moo ne. fa axsinu asmaakum. na ngeen rafetal seeni turi njaboot. na ngeen rafetal tur yi ba bañ koo tuddee tur woo xamante ni di koy dagg wala nangam ak nangam. bu loolu paasee. nga dundal xale bi. dundal ko al infaax. yow la war nga dundal ko. léegi nag dundal boobu nga koy dundal. luy dimbale xale bi ci yar ba. yow baay ja wala yow yaay ja la koy dimbale ci yar ga. dundal ba nga koy dundal. nga dundalee ko lu dagan. mooy bu mu xiif. nga dundalee ko lu dagan. lekk lu dagan waxuma sax xiif ak mar. nga bañ a sàcc ñëw di ko jox. nga bañ triande di ko jox. ndax boo sàccee jox ko. la nga sàcc. dangat bi ci boppam. dafay wàcc ci moom mi koy lekk. ba moom sàcc da koy yomb lool. ndax du miracle mu màgg doon sàcc. du miracle de. dëgg la kon doom ja baay ja. gis nga moo tax nga gis waajur boo xam ne dafa yar boppam ci alquran. yar njabootam. buy njabootam màgg njaboot gi alquran pour ñu xam ko ak mokkal ko. ak digg ko. lu yomb la. ndax yéen ñi nekk ci internat yi xam ngeen ko. xale bu ndaw ngay gis lu tax muy mën a tari saar yi kowe yi. keppaar gi mu yaroo. ak ña ko yar ci lan la ñuy dundee. te fekk yeggagul foofu sax. buy jàng sax nit ñi dañuy tiit. dëgg la
kon loolu da caa bokk. nga dundal ko ci loo xamante ne lu dagan la dund gi nag dafa am fi mu yem. dafa am fu mu da nga koy dundal. ba mu dem ba mënal boppam. ba mënal boppam. ba mën a dëgër mën a wuti. fekkee góor la. ñaar fukki at wala fukki at rek naa nga wala ba mënal boppam rek. ba mu mënal boppam ba mu dëgër. nga xam ne mën na xàmmee dëgër na. mu am ñaar fukki at. wala mu am. 18 ans wala 18 ans wala mu mesure rek. ba mënal boppam ba mënal boppam. macha allah fekkee jigéen la moom yaa koy yor ko ba dugal ko néegu sëy. ba amee jëkkëram. bu amee jëkkër pare nga ci. pare nga ci loolu moo la war. beneen bi ci topp. mooy nga jàngal ko. xale bi nga jàngal xale bi. àq la de ci waajur. nga jàngal sa doom. te bu la yàlla laaj la. farata la daal nga jàngal ko. jàngal ko la ngay njëkk jàngal ci moom nag. bépp xam-xam wala. bépp xam-xam nga koy jàngal waaye nag dafa am luy jiitu. mooy la mooy diine. jàngal ko mooy nga xamal ko diine. xamal ko kanay yàlla. xamal ko kanay yonent bi. xamal ko alquranul karim. xamal ko yonent yi xamal ko saxaaba yi. xamal ko ñu baax ñi. ba nga xam ne buy inspiré wu bu toogee di xelaat. ñooñu lay gis. ñooñu laa gis si kanam. nga xam ne gii de ko day yomb. kon loolu da caa bokk ci àq yi. kon kooku boo defee loolu ci moom su màggaaleeg moom fekk ko du yomb. déedéet comme dugg si loolu bi du yomb. gis nga al oustaz boo yaree sa doom. nga yar ko. bu la neexee nga yóbbu ko mu dem ci. kon milieu bu nekk mën na fa tere ne. kon daal am na yar booy def ci moom kon xale yi ñuy wax fee si appartement bi du si doon bokk. du ci bokk te mënuluñ ko dara. bu jaxasooyee ak ñoom sax moom moo leen di xëcc waaye ñoom mënuñ ko xëcc. mënuñ ko xëcc. kon boobu ci la bokk. beneen bu ci topp. mooy nga yar ko. xam nga ñoom ñaar dañoo xaw a jege. jàngal ko yar ko waaye am na ñoo xam ne. benn la de daanaka am na ñoo xam ne. dañuy bëgg lu neex seeni doom. ba duñ leen yar duñ leen tere dara. lépp lu ñu bëgg. moo xam lu baax la. wala lu bon la. moo xam lu mën a doon. dañ koy jox seeni njaboot. te sëriñ bi da doon wax sax yaral ma moo ma gënal nga jàngal ma. wallaahi. yaral ma. moo ma gënal nga jàngal ma. su ma mënee am ñaar yëpp baax na su ma mënut am ñaar yëpp naa am benn. loolu la ma góor gi waxoon ba may dem daara ji. ndeysaan mu ne ma bu mënul am xam-xam. na nga def ci moom yar yow Baye Habib. ndeysaan mu ne bu demee ba mënul ñàkk am xam-xam. yar moom. na ko fexee am. donte bu ba xamee benn xaraf sax. bu amee yar ba dana ko yóbbu. wallaahi. fu kawe. xam nga damay keroog maa ngi koy wax ma ne gis nga nit. lenn moo koy yóbbu ci yàlla. lenn moo ko fay bàyyi. mooy yar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne maa naxala waalidun waladahu afdala min adabin xasanin nee na waajur mayul doomam joxul doomam kado bu ëpp doole ci kado yi yar bu rafet macha allah te benn woykat dafa waxoon ne al ustaaz ne jirim mooy ku yara dikku laysa al yatimu allazi qad maata waaliduhu inna al yatima yatimu l ilmi wal adabi nee na laysa al yatiimu det jirim mooy ki waajuram faatu ñu ne ko kan mooy jirim mu ne innal yatiima naka jirim yatiimul ilmi mooy ku ñàkk xam-xam wala adabita yara digu ku ñàkk xam-xam ñàkk yar kon nekkul ko ay waajuram dem rek mooy jirim déedéet jirim mooy ku ñàkk jikko ju yiw ju koy giide jikko ji yiw ji koy giide ji koy orienté maanaam amul benn jikko ju baax joo xam ne bu naree def dara mooy lu ñuy tuddee nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne dana ko yedd ne ko reculer nga génn ci li nga nekk bàyyi si caaxaan yi boo amul jikko jooju foo jëm sànku da ngay sànku macha allah kon beneen bu ci topp mooy ar rifqu mooy nga ñeewanti ci xale bi maanaam nga bañ a taral ci xare bi am ci moom yërmande waaye bañ ko buntu xatal bañ ko nangam ak maanaam bañ ko torturer daal bañ ko dóor yóbbu fit bi daal waaw yóbbu fit bi ndaxte borom Laxdari dañaa jàngaloon ni dafay xaraam nga ragal loo sa doom sa bopp lu dul ci àq sharia lu dul nga ragal loo ko ne bu la gisee bu nekkee ci naka su dul noonu bu la gisee daw wala bu la gisee génn ci ba sa wecc tiit kooku moom dagan na waaye nga ragal loo ko sa bopp ne ngir nii pour fu ma gisee tiit ngir nga nekk pas allemand rek te am na ci ay waajur yi am na ñoo xamante ni seen doom saa yooyu ñu déggee seen kaddu rek seen fit yi nee na dëf beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy nga màndu ci njaboot gi al adlu baynahum ñoom ñëpp nga màndu ci ñoom ñëpp nga yemale leen bul xool kii mooy doomu ki ma gën a aimé bul xool ne kii mooy doomu deuxième femme non am na waajur yoo xam ne seen doom ji mokkal alxuraan la ñu gën a bëgg si yeneen xale yi non xam nga gën a bëgg lu ñu def lépp dañ koy faral
xam nga gën a bëgg ak yemale du benn. du benn waaw. nit man nga koo gën a bëgg. xam nga oustaz say soxna am na koo xamante ni moom ngay gën a bëgg. dëgg la. waaye est-ce que ki nga gën a bëgg dana tax li nga war a jox aawa bi. doo ko jox. nga dem jox ko ñaareel. booy bëgg moom xanaa ñaareel bi ngay gën a bëgg di oustaz. kan booy bëgg. non man aawa bi lay gën a bëgg. loolu àq la daal si waajur bi. àq la ci waajur bi xale yëpp. mu yemale xale yi. njaboot yëpp. mu yemale xale yi njaboot gi yëpp mu yemale leen. macha allah. beneen bi nga xam ne moo ci topp. mooy mu leen di ñaanal muy ñaanal xale yi ñu jub. muy ñaanal xale yi ñu yiw. waajur bi daal na sax di ñaanal ay doomam. na sax di ñaanal ay doomam ndaxte doomam yi. nekkuñ ay doomam de moom lañ. kon loolu yëpp àq si àq yi la bokk. waaw moo tax da ngay dégg ñu ne diw. diw. boo déggee ñu ne doomu diw. day fekk mu diwoo diw ja. bàyyi ja diwoo ba niin bat. nga xam ne ku ko gis. doo wax ne sax kii est-ce que du doomu diw déedéet da ngay wax ne kii doomu diw la. doomu diw day niin walla. dëgg doomu diw du niin. dafa niin dafa waroon niin. day niin parce que bàyyi dafa waaye doomu diw. te diw nekk jàngkatu alquran di jàngalekatu alquran di war nit ñi. te doomu diw moom yooyu waxul ci dara. nekk tëggkati fi sabar wala leneen. kooku du doomam. mooy lu yàlla waxoon yonent yàlla noox. kii du sa doom. laysa min ahlik. innahu amalul xayru saalix. kun daal ustaas su ma la déggee. kun waajur bi nu nga mel. na nga def le tout ba sa doom. mel ndaxte ëllëg fekkee melukaan bu ànd ak diine la nag. waaw fekkee melukaan bu ànd ak diine xam nga waajur buñ ne waajur moom. dañoo jàpp ne moom moo gën a yaru. ay doomam aywa macha allah pour mu jéem koo def ci ñoom loolu da ci bokk ci ñoom. macha allah ak ban. beneen bu ci topp. mooy mu wutal ko royukaay. mu nekk moom waajur bi nekk royukaay yu doom ji bu rafet. waajur bi na nekk ay royukaay njabootam. waaw na nekk maanaam njaboot gi. na waajur bi na fexee nekk moom. royukaay. nekk image daal boo xam ne xale yi moom boo xam ne njaboot gi dañ koy xool. dañ koy seetaan. image bi nag ci ñaar lay nekk. ci ñaar. mën na nekk ci jëf ak ci wax. waajur bu buy jëf. na fexee ba jëf ji muy jëf. bu mu ragal doomam fekk ci ko. ba nga xam na ragal bu ko si doomam fekkee mu am gàcce. waaw maanaam moom lépp lu mu nekk. na nekk lu yàlla gërëm ba xam ne du ragal ñu bett ko ci. kon oustaz waajur yi toog ak seen ay doom di teg diil di wax loolu xam ne du dëgg seen doom yi di leen dégg nag. ñoom ñu ngi yoral seen doomi àq yàlla dana leen ko audit. yàlla dana leen ko laaj. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fexeel ba àq bii nga xam ne. sa digganteeg ak sa doom la. mooy booy wax. la ngay wax. na sa doom mën caa référé wu. na ca doom mën caa roy. même sa doom bu ko déggee du am problème. waaw booy jëf. na sa doom mën caa roy ci loolu ngay jëf. macha allah nga xam ne bu ko defee. ndaxte da ngay gis ay waajur yoo xam dañuy toog ci digg pénc bi digg ëtt bi. di wax kàddu yi ñaaw. bu ci doom ji jaaree. wala waajur bi bu ko waxee doom ji delloo ko ñu ne doom ji daa ñàkk yar. fekk si bàjj la ko dégg doom ji ñàkkul yar. wallaay am na waajur bi la rek waajur bi moo ko yaree doom ji. macha allah oustaz loolu tamit jot na bàyyi xel. mu gaaw ñu ngi signalé suñu taal. beneen bi tamit lu ci nekk. beneen bi tamit. mooy nga yittewoo ci xale bi. bu demee ba fu muy duggee néegu góor. nga dugal ko néegu góor. loolu farata la wala sunna la oustaz. sunna la waaye àq la ci waajur. ci waajur xam nga ku dem ba mesure dem ba am ñaar fukki at dugaluñ ko néegu góor. bu gëstooyee kan lay wax lu wax ju ñaaw. waajur papaam il faut mu dugal ko néegu góor. léegi oustaz kon bu amee doom te dugaloo ko néegu góor ba màgg nag loolu. àq la. mais yow amul benn problème wala dagal na daal. góor ñàkk ko def. mën na ba xam nga loolu sunna la rek. sunna la waaw du farata sunna la. maanaam du farata. waaye tamit boo ko defalul sa doom. àq bu lay topp la sa digganteeg moom. àq bu lay topp la. macha allah. àq bu lay topp la. bu dee jigéen bi la nag bu dee jigéen ci boppam. bu tollee ci dugg ci néegu sëy. nga may ko borom kër. gis nga ni nga tànnee woon yaayam. léegi jigéen tamit ñu xarafal ko moom sunna la wala farata. non du sunna. du sunna du farata du sunna du farata. dañ koo bëgg rek. dañ ko bëgg di ko def. waaw dañ ko bëgg rek. kun oustaz kun lobby yi koy xeex naan dañ si réew mi ko ñoom am nañ daam wala. xam nga mën nañoo bañ a am daan ngir leen. ndax buñ koy def. lu ñuy def nekkul sunna. nekkul farata. dañ koy def maanaam mag ñi dañoo wax ne lii boo ko defalee jigéen. dafay amaana mën naa am dafay fegu. fegu mooy. dafay fegu bi maanaam dafay téye boppam. day doylu ba yàlla may ko borom kër. du nekk koo xam ne day xiif dagg ci yàppam lekk. naam. comprends nga li ma wax. waxi nay leer parce que ñi seetaan la dañuy dégg yenn olof yi. loolu maanaam buñ ko defalul xale bi. buñ ko defalee xale bi dina mën a sàmm boppam ba ëllëg muy dugg si néegu sëy. mais buñ ko defalul ëllëg mun na rëcc dem mooy wala affaire yooyu. mën na def leneen. moo tax al oustaz gis nga yii nii. bu ko waajur yi assumé ko. defal ko seeni njaboot. jàngal leen ci ba ñu waree jàng. waaye yar leen ci bañ leen waree yar.
wallahi kenn du ci rëccu lu taxoon nga am njaboot. benn ngelaw di leen yóbbu. xam nga waa ji dafay wax ne bëri na ko am doom. chaque jour mu ngi ñaan yàlla mu ngi wax ne. man daal yellantu woon ne yàlla ñàkk maa may doom. am na ci nit ñi. am na ñoo xam ne am na doom waaye yëguñ bànneexu doom. allahu akbar. ndax chaque jour ñu ngi souffrir. lu ko waral chaque jour ñu ngi si fitna. yarul seen njaboot. yow Aloustaaz naka la say doom amee 15 ans. 10 ans. 9 ans. 20 ans. nga taxaw ne man sama doom mënul ma ko dara. te pourtant sa doom. te mu màggee say tànk. déglul xoolal sa doom. yaay ji bu meloon ni doom ji mel. nga fase yaay ji. bu yàgg. nga fase ko bu yàgg. léegi pourquoi yow ki nga xam ne magam jëmm la ñu jox la ko. ñu ne la mottalil yaram. waaye mottalil diinam te muy yaay. yaay jooju am bant. bant boobu ñu ne la yar ko nga ne bant bi mënuma ko yar. mag ñi dañ ko doon wax sax ñu naan yàqal sa jabar nga yar sa doom. kese. doom moom dañ koy yar rek. moo tax comme li ñuy wax ne xale. kenn du ko nang non non xale dañ koy yar. dañ koy yar. dañ koy yar bi du jël yar du dóor. déedéet. si pédagogie la. yar maanaam yar nit méthode la. méthode la benn nit dañ koy yar ci wax. dëgg la. nit dañ koy yar ci wax. jëfin ak xam nga boo gisee sa kilifa. du wax naka su dul noonu. kàddoom du jug ci kaw. du yuuxu. waaye du yuuxu. du wax kàddu gu ñaaw. du saaga. Oustaz da ngay inspiré ci moom. du saaga sa yaay du dóor sa du yaay. saaga du wax dara du ñaaw. moom daal foo gis mu ngi lewet. boo màggee si sa keppaar goog faw nga nekk. foog nga yaru da ngay nekk nit. macha allah xam nga nit nag da ciy bokk nite. macha allah nite nag day niital nit ba tabbal ko aljanna. Oustaz wax na suñu la toppee si suñu émission bi xam naa dañ koy continuer technicien bi dinañu fi dañ jékki-jékki bu coupé caméra yi da fekk fere. loolu daal xam naa ne. macha allah ñu ngi koy gën a bàyyiloo xel way juri. ndaxte jamono jii ñu toll. wallahi ku yarul sa njaboot. da nga door sa loxo ci ëkk. wallahi ndeysaan. da nga door sa loxo ci kaw xeer. ndax njaboot gi nag dañuy wax ne njabootu kanaar duñ njabootu kanaara de ay njabootu nit lañ. wallahi nit lañ. duñ benn njabootu kanaar. waajur yi bëgg a doon sa def seen bopp ay kanaar rek. kese wallahi loolu kese la. ku nu saas ku ne xam naa incha allah dañu laa bàyyi nga tàggatoo tey moom wax ji émission bi moom bu ñu la toppee fii parce que thème bi jeexul mais nañ ko fa dagg xam naa incha allah ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw Oustaz kanaa ñu sant yàlla rek. alhamdulilah ñaan yàlla lii nga xam ne ñu ngi ko doon wax. yàlla nañu yàlla jiital ca wax ji. incha allah amiin yaa rabbal ñu mën ko def suñu bopp. amiin yaa rabbal mën ko def suñuy njaboot. amiin yaa rabbal waaye mën ko def ñi ñi yàlla booleeg. amiin waaye surtout yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ca daara yi. yàlla dimbale leen ngeen mën koo def ci xale yi. ca wax ja ak ca jëf ya ba xale yi bu ñu génnee. nekk modèle. amiin yaa rabbal nekk torso. nekk université. boo xam ne ñëppay leerloo ci ñoom. waaye ñëppay jàngee ci ñoom ci yar ak ci wax. loolu yàlla nañu ko yàlla defal. ñu ngi gërëm ñëpp. di sant ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. Oustaz nag di wax ñëpp nag gars yi ñu waaj programme bu mag bi. ak émission yu mag yi. incha allah rabbi mu ngi ñëw. mooy yan. ziyaare Sokone incha allah. wax nga dëgg. boobu yaakaar naa ne nañ ko bàyyi xel. incha allah mu ngi ñëw te yàggatul. le 5 incha allah rabbi le 5 le 6 le 7. ba le 8 kañ waaw ba le 9 mooy ziyaare bi incha allah rabbi. waaye seen ziyaare bi sëg ali ngay yokk jour. incha allah danañ ci ñëw nag ak góor gi. kan mooy góor gi. ak jàngale góor gi. ak taxawaayu góor gi ci société bi. danaa denc nag ne góor gi ñaar la ko yàlla may. yoo xam ne moo ko sauvé ci àdduna. ñaar kese. sa cofal ñu si tuuti. non ñaari yooyu dama jox ñu benn bi nga denc ñaari yooyu dama koy denc. dañuy jox ñaari yii. ci la góor gi réussir mission am yëpp. ñaari yii. ci la góor gi jàngee la mu jàng yëpp. ñaari yii ci la góor gi taalifee la mu taalif yëpp. ñaari yii ci la góor gi rawee képp ku mu raw. Oustaz jox ñu benn bi nga. non ñaari jox benn nga tey dama koy leb surprise incha allah. da ngay jox benn bi après ñu mun ci ko ñu xaar beneen bi. bii dama koy leb. bàyyil la comme que yaa maa ne émission bi jeex na. du ma ci defaat incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. mënoo nga ñu jox benn daa nga daj benn bi. waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte di am kontaante bu baax di bokk ak yow plateau mel ni macha allah ñu ngi am mbégte bu baax parce que bu ñu toogee yow fii rek suñu xel day dal. alhamdulilah parce que dañuy xam ne lépp loo fi wax yar la ak teggin te yàlla nee na ak yonent bi nee na kese nga fi waxtaanee alquran ak sunna ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax yal na yàlla barkeel xam-xam bi ñu ngi am kontaante bu baax a baax dañ lay safoo di la ndamoo nag bu baax a baax fépp nag incha allah sa conférence boobu ngay waajal fële sa kër Sutura Mbaleen yal nañ ko fekkee ak jàmm ñu dem si jàmm ñu ngi si jàmm nga def thème bi comme nu mu waree ba ñëpp bëgg incha allah rabbi loolu lañ lay ñaanal kon xam naa ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء